ni ñu ko faral defee rek ci bis yi ñu weesu yëpp di dundal weer wi ci ay fàttalante ak waxtaan te tey jii sax su jotaay bi ñu ci ànd ak Serigne Ahmadou Diouf nekk diwaanu Yëmbal te thème bi ñu nga xamante ni moom la ñu war a waxtaane tey incha allah mooy dépenser ci yoonu yàlla muy bunt bu yaatu bunt bu am solo tamit ba nga xamante ni yoon wi nga xamante ni moo lu ñu soobu nga xamante ni mooy yoonu iraada dafa mel ni ñaari ponk yooyu ñoo ci ëpp doole mooy anfusihum wa amwalihum waaw kon daanaka te dépenser ci yoonu yàlla moom daanaka mooy li diine taxaw fu diine taxawee defe naa ni looloo ko taxawal bu ñëwee lislaam defe naa ni bu weesoo ñi nga xam ne ngàbboon nañ seen i xare ñàggoon nañ seen i jaasi dem ci tollu xare yi te dépenser ci yoonu yàlla tamit mooy taxawal xare parce que jaasi alal moo ko daan defar facette alal moo ko daan am wala gëléem kon yooyu dafa nekk loo xamante ni ponk bu am solo la boo xamante ni mënta ñàkk ñu waxtaane ci bu baax a baax indi ci ay leer indi ci ay laaye biir bu ko defee ñun ñëpp ñi nga xamante ni soobu nañ ci yoon woowu ñu xool ñu mën cee jàjjuwaat mën a di gën a yaasalaat suñu taxawaay gën cee góorgóorluwaat bu baax a baax a baax a baax parce que l'islam lépp daanaka boo koy xool alal la maanaam jumaa yi nga xamante ni day symboliser l'islam alal moo ko def bu dee azaka bi sunu borom di wax it alal moo koy def aji màkket kazalika na ko noonu kon daanaka dafa nekk lu am solo loo xamante ni jullit bu nekk ak képp koo xamante ni yaa ngi dox ci yoon wi war nga koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax te na nga xam ne mooy ponk bi ëpp doole ci ponk yi nga xamante ni moo tënk ci yoon wi kon ñu bañ a guddal rek ñu jox Sëñ Ahmadou Diouf mu leeralal ñu ci bu baax a baax ak ñu ci fàttali ngeen ñu ci indil ay leer bu baax a baax salaamaaleykum wa rahmatullah aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim salli ala saaliqi wa huwa almusliqu assaadiqu siddiqu salaatan tusliqu wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida kon dañuy tàmbale ci jotaay bu tedd bi di sant bu baax ku tedd mooy Cheikh Ahmadou Mbacké Maawul Xayaat biñ ko santee sant nañ yàlla biñ ko santee sant nañ Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wassalaam biñ ko santee sant nañ Xaadimu Rasuul biñ ko santee sant nañ si Muntaxa ndax moom kat itteel mooy yoonu sell leer kon képp kuy dox ci loolu yaa ngi dimbali si Muntaxa ci liggéeyam kon loolu la ñuy tàmbalee ci sant waaye di sant bu baax fi teew te ñëpp nekk suñuy kilifa ci yoon bi kon dañuy tuub bu baax ci kàddu yi ñuy yëkkati seen kanam bu ko defee kon thème bi moo nekkoon dépenser alal ci yoonu yàlla mën nañu wax ni moo wax ni jënd na nit ñi ci ñoom seen jëmm ak seen alal lu leen koy fayee àjjana lu leen koy fayee te pourtant lim jënd ci ñoom moo ko moom ci ñoom jox leen ko kon tawfeex ci kaw tawfeex la mu am beneen tawfeex boo xam ne nii moo tax ñuy aborder thème bi tey muy cant gi ñuy jublu te nekk suñu cant mu nekk cant boo xam ne nii cant bu ñu génne ci réer la dugal ñu ci kat gindeeku cant bu ñu génne ci ak lëndëm la dugal ñu ci ak leer cant bu ñu génne ci bokkaal yàlla la dugal ñu ci ak tawxiid bu wér te sabab bépp nekk Cheikh Ahmadou Mbacké Maawul Xayaat kon farata biir la ci ñu waxtaan ci mbir moom nga xam ni moo war a tax cant gi mën a taxaw ndax gaa yàlla yi fi ñu rawantee mooy ci dépenser seen alal ci yoonu yàlla boo nee Abubakar Siddiq doo wax ni lim rawee gaa yi ci julli la doo ni ci koor la doo ni ci beneen jàmm yàlla ci lenn kese la rawee gaa yi muy ci joxe ndax
bu Yonent bi alayhi salaatu wa salaam daan laaj daan joxe ba jeexal. Abubakar Siddiq foofu la tolloon, moo tax allazi yu'ti maalahu yatazakka da koo dudd ba jeexal ko. mooy ñi nga xam ne dañuy jox seen alal waaye alal jooju ñuy joxe day raxas seen ruux. bu leen jàpp ni raxas ruux naafila kese moo koy def wala werd wala woor wala jàng alxuraan, déedéet. allazi yu'ti maalahu yatazakka yàlla wax. nee na am na ñoo xam ni seen alal ñu ngi koy joxe waaye alal jooju ñuy joxe mi ngi raxas seen ruux, te mooy nag yoon bi gën a gaaw. Omar ibn al-Khattab fi mu doon xoolee ba xam moo Sayyidina Abubakar ku raw ci wàllu joxe la woon. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa laajoon moom mu ñëw joxe xaaj. Abubakar Siddiq ci dogoom ga ak joxe léppam yàlla mu joxe lépp. ci bis boobee nag la Sayyidina Omar xamee ni kii kat raw na, moo tax fa firru ilallah. kuy raw ci raw nga ci ngay rawee, kuy mucc ci ngay muccee. boo jógee ci Abubakar Siddiq ñëw ci Cheikh Ibrahima Fall ñu doon wax naan dabe ndab, xam ni musa denc dara te Xaadimu Rasuul soxla. kon loolee moo tax mu raw képp ku mu raw. Abubakar Siddiq loolee moo tax mu raw képp ku raw, ndax alal dafa sax ci xol. bu ko génnee rek fi nga ko dugal fonk ko lool. kon loolu mooy firndeel ni yow kat fonk nga kii ngay jëfanteel. moo tax boo xoolee ñi nga xam ne dañoo génn àdduna yàlla day ubbi seen kiiraay wa kasharnaa anka xitaaka. bu ko defee dañuy gis yiw yépp ak niñ toll ak seen màggaay, waaye ñoom yiw biñ ci gën a xemmem mooy dépenser alal ci yoonu yàlla. moo tax wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mawt fa yaqul rabbi lawla axartani ila ajrin xarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. boo xoolee ñu génn àdduna buñ ne yàlla may ñu deuxième sens bi nga xam ni moom lay sàpp ci yàlla, bu leen ko mayee liñ ci xintewoo mooy dépenser ci yoonu yàlla. kon loolee mooy firndeel ni mu gënee kawe yeneen jaamu yàlla yi. ba tey boo xoolee ci yoonu murit dañoo tàmm lu baax muy booy nuyu sa kilifa am loo ko joxaale. loolee am ñoo xam sax mën nañ cee diŋat ci noonu loolee nekkul lu yella, waaye loolu yàlla moo ko njëkk a wax ci Mujaadala aaya 12. yaa ayyuhal lazina amanu iza najaytumu rasula fa xaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa. nee na yéen ñi xam ne ni ay jullit ngeen, bu ngeen di def entretien, bu ngeen di saafantoog Yonent bi alayhi salaam, na ngeen ko jox addiya. zalika xayrun lakum, loolu mooy li gën ci yéen. wa atharu, te mooy li gën a teey. gën na ci yéen, da leen di jox ngëneel ci kaw ñi ko deful, waaye da leen di teeyal, da leen di laabal. kon ki xam ni moo fi teewal Sayyidina Muhammad alayhi salaam, ndax moom du fi jóge. bu fi jóge woon kon ñun duñ dund lislaam. kon mën na fee jóge ci jëmm waaye ci ruux du fa jóge. lan mooy loolu? atii'u llaaha wa atii'u rasuul. topp yàlla yaa ngi koy toppee ci ndawam. bu dee ndawam li ñu wax ñu topp ko moom mooy tax ñu jub, bu fi jógee kon ca dëgg-dëgg bu nekkee en réalité jóge na fi, kon kenn warta jub, kenn dootul jub. kon foofu ngay xamee ni moom du fi jub. ñàkk a jub gi du ñàkk a jubu zaahir, waaye baatin lay nekk. daa am ñoo xam ne dañ koy donnu, bu ko defee ci ngindéem googee ku ko topp rek jub. waaye li ñuy wax lépp ci wàllu dépenser ci alal ci yoonu yàlla nga koy jox sëriñ bi nga xam ne matu sëriñ taxu ñuy wax de, kooku boo ko jox sa alal da ngay perte. loo ko jox da ngay perte. ki tax ñuy wax mooy ki àgg tey àggale. wa man tawassala bi waasilin wasal wa man tawassala bi aksin fasal. boo fekkee oto bu paan amul essence amul chauffeur nga yëg ci junni at doo àgg, waaye boo fekkee ku am oto bu baax bees tàq am gasoil am lépp chauffeur bi baax nga yëg joxe paas nag joxe paas faaw nga àgg boo wàccul ci yoon bi. kon yooyee mooy sart yi nga xam ne nii mooy tax sa alal nga war kaa mën a génne joxe ko ci yoonu yàlla, waaye koo ko joxee ku àggul perte ngay def. kon bala ngaa jox sa alal na nga xam ki nga koy jox. ñun nag xam nañ ki ñuy jox suñu alal, ndax moo ñu génne ci lëndëm duggoon ci leer.
kon suñ bopp doy naa ci ñun seede ci loolee ñu wax ndax xam nañ fi ñu nekkoon ñi ñu war tamit xam nañ fi ñu nekkoon kon loolu doy na sëkkate yàlla doy na seede moo tax zalika xayrun lakum wa atharu moo gën ci ñun ñi nga xam ne dañuy def loolee mooy di jox addiyee ku baax te tamit moo gën a teey ci ñun waaye nag fa in lam tajidu fa inna allaha ghafurur rahim bu nekk yow da ngaa pauvre comme man amoo loo ko jox na yéene bi sell la mel na ne jox nga ko ndax Xaadimu Rasuul lay wax ni ci Nahju sëriñ bu mat sëriñ ki ko jox million ak ki ko jox dërëm nga yemale ndax moom li ko yitteel ci joxe bi mooy nga yëg ni yaa ngi jox ki nga xam ne nii mooy ki lay dimbali ci li yoon bi nga bëgg ndax loolu moo lay dimbali ndax bu nekkoon moom dafa soxla alal fi mu àgg du fa àgg ba gindee ñàkk soxla gi ñàkk soxla alal moo tax yàlla duy ko ba mu fees ba képp ku tax ak moom da ngay mujj mu wàll la jikko yoo xam ne nii jikko yi lépp luy àdduna lépp luy alal du la yëngal kon kookee alal soxlawu ko waaye li mu soxla dëgg-dëgg mooy sax defaru ndax ëllëg gaa yu baax yi li ñuy rawantee mooy ki ëpp kim gindi kon moom li mu bëgg ci yow mooy fexe laa sauver ci safaan ba kon li nga koy jox bul jàpp ni dalay exploiter déedéet comme ni nga koy waxee ñenn ñi déedéet dalaa bëgg a defar yu zakkihim moo tax inna laa ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna yàlla ginnaaw ba mu sàkkee doomu aadama jox ko jëmm def ci moom lépp loo xam ne mooy tax mu nekk da koo mayaat ni la may laa sama jëm may naa la sa jëm man yàlla léegi li ma bëgg mooy nga jox ma ko teg ci alal ma fay la àjjana loolu mooy bu ñu doon wax ci wàllu commerce ki jaay daa perte ndax boo jëlee si saako ceeb jox ko nit ni ko jox ma ko ma joxaat la ko teg la ci leneen kon ki jaay daa perte kon bu ñuy wax ak mbaax dëgg-dëgg albarro mooy yàlla yamuñu ca yuqaatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan ba nga joxee sa alal ci yoonu yàlla dañ cee teg di joxe sa bakkan ci donte dañ lay rey ci lislaam da nga koy nangu donte da ngay reyee ci lislaam donte sa mbokk nga rey sa waajur da nga koy nangu lu tax ndax ngir yëkkati baatu yàlla te nag loolee boo ko defee yàlla promesse bi mu diggale ak yow faw matal ko kon nag fastabsiru bi baayatumul lazi baayatum bi jaayante bi nga jaayanteeg sama ndaw yéen doomu aadama yi te jox seen bakkan ak seen alal na ngeen ci bëgg te xam ni du ngeen perte mukk ndax fi ngeen ko jaarale foofu mooy yoon bi wa zalika huwa al fawzul azim te loolu na ngeen xam ni benn tawféex gënu koo màgg zalika huwa al fawzul azim bu yàlla waxee lu màgg rek loolu màggam kenn mënu koo misaal wa minhum man xaada laha la in atana min fadli lana saddaqanna wala nakunanna min as-saalixiin yàlla nee na dégg naa leen dégg naa seen xol dégg naa seen xel am na ñu naan man kat su ma yàlla wërsëgalee nangam ci alal dinaa ko dépenser ci yàlla yàlla dégg loolee tax mu motal sa yéene jox li nga sàkku falama aataahum min fadli baxilu bala yàlla joxee nag loolee nga doon mébét ci ni ci misaal nga nekk mbokk taaliba ni man kat am naa yéene ci cant gi su ma amee 500000 def ko ci yoonu cant gi jënd ci nag wala leneen nga wax ko sa xol fas ko dëggal ko sa xol yàlla fekk ci la ci loolu jox la 500000 falama aataahum min fadlihi ba mu la joxee loolu nga bëgg nag baxilu nga ni 500000 lay ëpp xam nga joxe 100000 watawallaw wa hum mu'riduna nga fàttali nga façon ci li nga waxoon ngir maanaam lu teew ak lu teew daa bokk nit mën naa dogg ci li nga xam ni teewagul waaye bu teewee mu changé idée lu jafe la loolee day wan ni am nga tomb ci ak nifaaq waaw te nag na nga xam ni yawma yalqawnahu bima axlafu laaha
mawaaduhu wa bima kaanu yakzibuna li xam ni danga ko nisaroon ba yàlla fekk la ci jox la wërsëg ni dangay joxe 500 000 ci wàllu cant gi yàlla bett la ak wërsëg jox la ko ngay danga ci am loo ciy dagg joxe woo lépp bul jàpp ni yàlla fàtte na ko de te boo taseeg yàlla dina la wax ni kat def nga musiba ndax li nga digg woon ak man jàppoo ci dara. bu ko defee am na loo xam ni moo ñu dimbali ci boobu wàll mooy ci infaax bi muy jullit ñi di jàppalante ci wàllu loo xam ne day tax suñ alal mën a maanaam ñu mën a am alal daal ci wàllu liggéey ci wàllu koo xam ne yow leer nga kii am deewul noonu nga am loo ko jox mu am fu mu ko dugal am lu mu jur bu ko defee mu am lu mu génne du ko ci yoonu yàlla. moo tax masalul mu'minina fi tawaadudihim wa taraxubihim wa taatufihim masalul jasad maanaam jullit ñi ni ñu war a mel mooy mel ni jëmm goo xam ne nii bu benn wàll feebaree rek fépp a koy yëg li ma bëgg wax mooy mbokk taalibe ni ñu war a mel ci cant gi mooy taxawante jàppalante waaye koo xam ni am na fu mu manqué sa borom mottali ko bu ko mënee ndax nit ñu yemuñu tolluwaay ci wàllu alal ci misaal bu ñu amee diwaan bu mel ni Yëmbal kenn joxe kii am journée 1000 francs joxe 1000 francs kii am journée 10 000 joxe 10 000 ci waxin ba ki nga xam ne day am ay millions joxe fi mu toll buñ ko boolee rek dina mat li nga xam ne ni mooy tax lépp jàppandi. waaye boo nee ñëpp tolloowuñ doole léegi man am naa ay millions damay toppandoo kii am journée 10 000 may joxe comme li muy joxe wëlis 100 millions li ma yor loolee nekkul infaq moo tax li yunfiq zu saatin min saati yàlla nee na ki nga xam ne nii milliardaire la buy dépensé li ma ko digal mooy muy dépensé par milliard li yunfiq zu saatin min saati ki nga xam ni millionnaire la buy dépensé ci yoonu yàlla nay dépensé million ki nga xam ne ay 500 000 la am 200 000 300 000 yooyu noonu li yunfiq zu saatin min saati buy dépensé na dépensé kem loolee waaye ki nga xam ni milliardaire la buy dépensé ay millions ci yoonu yàlla jëfewul li yunfiq zu saatin min saati kon moom fi mu toll lool fa la war a jëfee léegi ki nga xam ne nii wërsëgam dafa gàtt wa man qudira alayhi rizqa kookee tamit yàlla teggiwu ko joxe ci yoonu yàlla de kooku fal yunfiq mimma aataahu llaahu li ko yàlla jox la ci dépensé donte sax lu néew la ndax bu ko xeebul rek bu baree ñu mel ni moom bu ay junni nit joxe ku nekk 100 francs buñ ko additionné dina doon lu takkuwaay kon bul xeeb li nga joxe na joxe bi sell rek moo tax la yukallifu llaahu nafsan illa ma ataaha yàlla ku ci nekk li nga yor moo la ko jox te bi mu la joxeloo xam na ni mën nga kaa joxe la yukallifu llaahu nafsan illa ma ataaha boo leen ko defee sayaj'alu llaahu ba'da usri yusra yéen ñi xam ni seen journée 1000 francs la boo leen joxee 1000 francs seen journée naa ko ful 10 000 wala sax ma boole leen ci millionnaires yi yéen ñi nga xam ne ay millionnaire ngeen di dépense yoon yàlla jox seeni million bu ngeen ko dëggee te sellal ko naa leen boole ci milliardaires yi kon wax da lay xaqa bu ko defee loolee mooy li nga xam ne nii moo war a nekk suñu taxawaay ci yoonu lislaam dafa am benn saxaaba bu ñëwoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko man kat sama waruwaay dafa faatu sama waruwaay bi ma war a war ngir dem ci xare ba dafa faatu ma bëggoon yow alayhi salaatu wasalaam nga jox ma waruwaay yonent bi ni ko man kat am ma waruwaay léegi am waay bu fa nekkoon ni ko yaa Rasulullah man kat xam naa koo xam ni ba ma ko tettalee waa ji dina am
waruwaay yonent bi yëkkati kàddoom ni képp ku tegtal yoon woo xam ne nii yoon bu baax la yow ki jëf yéenay bokk yool wax kon koo koy tegtal waajoojee ngir mu am waruwaay yiw bi nga xam ni ki joxe waruwaay bi moom lay am moom it moom lay am kon boo leen bokkee diwaan ci yoonu cant gi ngeen soññante ba nit soññ boobee tax si itam jug ba mu génne joxe ci yoonu yàlla xam ni kii kat dëgg la ko wax ndax kii mu ni ko na ngay dépense yoonu yàlla li mu ko defal bu ko doon jaay bu ko doon jënd ëllëg yu muy xiyam amul prix bu mu ko na jëndee ndax ëllëg yu muy xiyam am na ñoo xam ne nii bu ñu amoon àdduna la ci biir dañ koy jox yàlla ngir mucc kon ki la muccal avant nga génn àdduna boo ko joxoon lépp fayoo ko dara kon ñi jottali seen biir ci wàllu li nga xam ni mooy yéwénal bis bi am nañ ak pay kéem ñi dégg loolee ba jëf loolee am na ba tey ku ñuy wax Anas mu ni dafa am benn ndaw bu ñëwoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi waa ji ni ko man kat bëgg naa loolu dem ci xare bi waaye dama war a préparer ci wàllu alal ci wàllu waruwaay jàppandiwul yonent bi ni ko alayhi salaatu wasalaam demal ci diw sàngam moom kat pare woon na pour dem ci xare bi waaye daa feebar bu ko defee li mu waajoon ci xare bi mu jox la ko waa ji ba mu demee ci waa ji nga xam ne daa feebar sa amoon ngànt ci wàllu xare bi mu ni ko yonent bi mu lay nuyu alayhi salaatu wasalaam nee na li nga waajoon ci xare bi comme que da ngaa wopp nga jox ma ko waa ji ni soxnaam kii yonent bi moo ko yebal lépp loo xam ne ni waajoon naa ko pour li nga xam ne nii moom mooy xare bi na nga ko jox te bu ci bàyyi dara bu ci desal dara ndax lépp loo desal lépp loo ko joxul du am barke kon kooku dogu na ci xam ni dëgg-dëgg lim joxe mooy lim am li fi bàyyi mooy li ñàkk waaye nag dina neex lool bu fekkee am na soxna yu mel noonee comme kii jëfe ko noonee ma ko waxee ndax léeg-léeg nit dina dox ci yoon yàlla bëgg liggéey sëriñam soxnaam ci boppam gàllankoor ko ba mu dëpp wala ayaazu billah léegi dafa amoon lu sëñ Mbayre Jaxate waxoon dafa waxoon ni lu dul ndigal amul njariñ te kat xamal ni ab sëriñ du bëgg nit ba fab njariñ jox ko te toppul ndigalam lu dul ndigal amul njariñ te sëriñ du la bëgg-bëgg ba jox la ay njariñ te toppoo ndigalam mënut a nekk teg ci ni kem loo defal nag sab sëriñ am lu ne tollu ci njariñ kem loo defal nag sab sëriñ am lu ne tollu ci njariñ te nag loo defalul nag sab sëriñ boo ko bëggee it doo ko am wax boo xam ne nii bu réalité absolue boo xam ne lu wér la xam ne ni sëriñ mi ngi mel ni commerçant boo ñëwee ci moom loo neex làmmiñ loo yiw loo baax te génnewoo xaalis moom ñu am nekku ci doo fekk jëlee dara sëriñ noonu la mel lu mu la bëgg laa jariñ te yow joxoo ko prix bi nga xam ne moom la laaj ngir nga am ngërëm doo fa jëlee dara moo tax moo waxoon ni ab teretang ñàkkul dara waaye ku saytuwul dara du mën a am ca njaayam wa dara lii mat a xam te mat a gëm maanaam commerçant ñàkkul dara bitig la yor lépp mi ngi ci loo bëgg mi ngi fi mooy sëriñ rek waaye bu nekkee yow génnewoo fas yéene woo génne dara pour jënd li mu yor doo fa jëlee dara mu ne ku jug ba dem cib teretang te yóbbuwoo dara du bëgg commerçant li koy bëggal mooy nga indi alal joo xam ne nii moom ngay jëndee li mu yor waaw teb sëriñ ab teretang du joxe ci neen yëfam te nag commerçant wala boog ak teretang mooy sëriñ te sëriñ du joxe ci ab neen mooy mënoo faa jëlee dara te joxe woo dara ginnaaw ba nga jaayantee te dëggal mu misaal ko ni
boo déggatee yow seen ndaw soo xam ni moo gën sépp ndaw boo déggatee ko xam ne nii soxna la am na taar lool baax lool nga bëgg koo takk bul jubal ci moom de nee na bul daw ca soo sa ndaw daw la daw wuti canam bul yittewoo soxna si yow li nga yittewoo mooy can gi koy taxa ñëw ci yow kon loolee mooy tax nga am soxna si loolu lim ciy lépp mooy sëñ bi boo jaayanteeg moom nga jege ko ci zaahir bu mu la yitteel njariñ li bëriwul bal sax loolee musiba bi moo ëpp ndax ñoom dañuy am ñaari leer naa la jalaala naa la jamaala mi man taala mi samaahi ñoom dañuy am ñaari leer leeru jalal ak leeru jamaal leeru jamaal bu leen dikkalee mën nañoo ree kaf def lu xam ne nii dalay bégloo belli kaf ak yow waaye du tee yàlla mi ngi seen biir bu ree leeru jamaal dikkee nag seen mer mën naa feeñ lool ci seen wax ak seeni jëf bu ko defee boo amul ak defaru sa xol mën ngaa ñëkk wala nga mer jaar fa yàqule kon jege ko ci zaahir njariñ li bariwul yow fexeel am prix bi nga xam ne moom la laaj nga jox ko mu jox la ngërëmul yàlla boo bëggatee ci sab sëriñ lenn nii njariñ jox koy njariñ fi mbay jaxte nee na boo bëggatee ci sab sëriñ lenn nii njariñ jox koy njariñ sëriñ ku koy jox ay njariñ mu di la jox ay njariñam waaye boo ko joxul ay njariñ du la jox dara soo waxee sëriñ nag li mu ci jublu mooy ku baax ndax moom lañ xam moom lañu am sëriñ du màgg-màgg mën nañoo wax ni baax nga lool waaye sax mbaax mënuñu koo seede ki ñu mën a seede mbaaxam mooy Cheikh Ahmadou Mbacké Maawul Xayaat leen lu waay am baax na nangu nañ ko waaye fi ñu féetewoo mooy ko ci baax gi mu ni ku yor yëfam nga yor sa yëf ba noppi làq nekk sa yëf ku yor yëfam nga yor sa yëf ba pare yow nga làq sa yëf di laaj yëfam yaa gën a dof ci misaal nga jaayanteeg sëñ bi yor ngërëmu yàlla yow nga yor alal ni doo jox sëñ bi alal bëgg sëñ bi jox la ngërëmu yàlla kon sa xel war taxaam loolu moo tax mu ni ku yor yëfam nga yor sa yëf ba noppi làq nag sa yëf di laaj yëfam yaa gën a dof mu ni bul jéem a saxle loo jiwul maanaam yow defoo loo dara sëñ bi di sàkku ci moom mu gërëm la ngir bëgg saxle loo jiwul am xel mu gàtt la waaw wutal sa njëg te jënd ngërëmam waaw doxoo bëgg raw ku ne jëfoo bëgg gën ku ne bëgg am lu ne sonnoo bëgg gën ku ne du mën a am na nga ko xam kon ñi sonn rek ñooy raw wa saabixuuna ulaa'ikal muqarrabuuna waaw fa firru ilallah teg ci ni yàlla mën na lu ne waaye du tax mu def lu ne ndax dëkk bu nekk dafa sàkk yoon bu fa jëm bu dee yoonu safara mooy moo fa jëm bu dee yoonu àjjana jëf ndigal moo fa jëm bu ko defee loolee mooy li nga xam ne nii mooy li ñu war a jàpp ci wàllu infaax fi sabilillah joxe sa alal ci wàllu yàlla rawatina ñun ñi nga xam ne nii nee nañ joxe nañ suñu bakkan ak suñ jëmm ci yoonu yàlla te noonee la ko yàlla sàkkoo ci ñun te ku ko def texa gu mag ngay am te yàlla moo wax loolee te yàlla du wax ci neen te lépp lu mu wax doo gis benn wax bu ko féete kaw ci dëgg kon dafa mel ni yitte ji ci ñun mooy daw njëkkalante wa saabixuuna ulaa'ikal muqarrabuuna mooy fexe am wërsëg bu lew boo xam ne nii dañ koy joxe ci yoonu ku baax kii ci cant gi ngir bu mën a raxas suñu ruux ndax
ni jàng alxuraan di raxasee ruux comme niñ ko waxee sànq tudd yàlla di raxas ruux nu ko raw la joxe sa alal ci yoonu yàlla di raxasee sa ruux. ci misaal léeg-léeg sëñ bi dina woote ay liggéey gis koo xam ne day liggéey ba ci yàgg rek di jooy waaw liggéey moom lu ci jooy wuti ma yaakaar ni jooy ci zikkar la war a nekk wala nga déggu xasida wala alxuraan waaye di liggéey maçon di jooy loolu kéemaan la di kon nga war a xam ni liggéey boobee dafa rax waaw boo ko teg yeneen liggéey la boo xam ne nii liggéey la boo xam ne nii day tegu ci loxoy yàlla moo tax boo ñëwee mu woote nga liggéey takk sa ndigg jëfe yitte sellal boo defee as tuut rek sa rongoñ génn ndax sa ruux mi ngi jokkoo yàlla ndax fi nga jaar foofu la waaye boo demee ci koo xam ne nii oto bu paan la maanaam sëñ bu matul sëriñ la boo fa doon liggéey fii ba suba doo jooy ndax amoo connexion kon loolee mooy li nga xam ne nii mooy li dox suñ diggante ku baax muy dafa am marchandise bi ngi tudd ngërëmu yàlla ñun li ñu war a joxe pour am ci marchandise boobee mooy prix njëg boo joxewul prix nag joxewoo njëg di séentu marchandise dangaa bëgg a nax ki jaay te yaakaar naa ku mënta nax yàlla mënoo nax nitu yàlla ndax léeg-léeg yàlla du ko umpale dara donte ki xam lépp mooy yàlla wala yuhituuna bi shay'in min ilmi illa bi ma shaa waaye mooy xamale ki nga xam ni moo ko teg loxo ci muy xam ki nga xam ni dafa dëggal ak ki dëggalul kon boo bëggee nax sab sëriñ mooy dangaa bëgg ndax yàlla rek teew xam nga bu wér ci ni yàlla kenn mënu koo nax kon dafa mel ni loolu la ñuy waajaloon bu amee kuy contribuer rek ñu gën ñoo leer gën ñoo jubbanti ndax daanaka li ñuy wax dunduñu ci dara dañuy jotal rek li nga xam ne moom la yàlla wax ak yent bi alayhi salaatu wasalaam bu ko defee ñu mën ci sukkandiku mën a dox boo xam ne nii dina tax ñu jëriñ ci ñu àndal kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi ziar Serigne Ahmadou Diouf di am mbégte lool ci waxtaan wi lépp matale na lépp njëriñ na yaakaar naa ne waroon nañ cee mën a yokkaat dara man sama jëmmi bopp moom soññ na ma lool ci bàyyiloo ma xel li nga xamante ni def naa ko muy jaayante ak sëriñ bu mat ab sëriñ yore ngërëmal yàlla te li ma booleeg moom mooy mu jottale ma wala boog mu amee ci moom ngërëmal yàlla googu waaye nag du léeg-léeg mel na ni mën naa fàtte li nga xamante ni moo ma booleeg moom wala donte fàttewuma ko man li may fàtte mooy li ma ci war man nga xamante ni mooy njëg gi mu wax nga xam ne war nga koo joxe muy sart yi mën nga koo firee sart yi leen boole nga matale ko mooy tax mu mën laa jox ngërëmal yàlla bu dul loolu rek mel na ni kon da nga fa nekk di dem ak dikk waaye nag li nga bëgg doo ko am mukk loolu lu mat a bàyyi xel la ndax doomu aadama meloo ñu yàlla bindee ñun ñëpp ci fàtte daf ñuy dal ci waxtu wu ne ak ci mbir mu mën a doon kon jataay yu mel nii ak jëmm yu mel nii nga xamante ni fàttelante googu lu mënta ñàkk la ndax doomu aadama la yàlla bindee noonu ñi am kàttan wax na ko wuute gi nga xam ne suñu borom bindee na ko nit ñi wuute nañ ci ay ni mu leen bindee nga xam ne jëmm yi rek boo koy xool ci biti ni ñu wutee waaye biir yi rek noonu la wutee kii yi ñi nga xamante ni nit ñi daal am nañ wute daal ci mbir mu mën a nekk ñi nga xam ne nag am nañ kàttanuk waxtu wu ne liñ war a def bu leen ko kenn waxutit wala kenn soññu leen ca wala kenn fàttewul leen ko ñu nekk ca loola lu néew la loo xamante ne am na yàlla moo koy taw feexale ay jaam waaye nag ñëpp moom dañoo bëgg ñu leen dañoo soxla ñu leen di fàttali ak di leen soññ
kon moo tax ñu ngi sant bu baax waaye lim ñu fàttali moom mooy dëgg li mat a bàyyi xel tey loolu sëriñ bi am na baat bu muy jëfandikoo boo xamante ni waxtu ne da koy wax mooy njëkkante ak sunu dikk ndax li ñuy bëgg ngërëmal yàlla yëpp kat ñu ngi koy amee ci bu ñuy dund te dund gi moom newut suñuy loxo kon passé bu ñu am rek ngir mën a jëfloo te xam ne danañu may ngërëmal yàlla loolu waruñu koo yeexee foofu fàtte xaju fa kon nit ki war na yittewoo waxtu wu ne lu koy fàttali ku takkook ñu koy fàttali ndax loolu dina tax mën naa sabab du digal digganteem yëpp loolu sëriñ bi ne murit moom fu mu xëyee suba ba ngoon ba jant soow ngërëmal yàlla rek lay rëbb waaye nag ci ki dul fàtte waaye ku fàtte di nga xëy di rëbb leneen lu dul ngërëmal yàlla te amaana la ngay rëbb noonu donte mënoon nga caa jot du la dikkee dara waaye nag mën nga sax bañ a jot ndax dee moom mi ngi ci diggante bi te mën naa ñëw waxtu bu ne te su boobaa bu fekkutoon nga am ngërëmal yàlla rek mën naa indi ay jafe-jafe yu bari yoo xamante ni di nga ko dund ci diggante bi ngay dee waaye diggante bàmmeel gi nga jëm waaye diggante barsaax nga ne waaye bis penc ba ngay dekki fa ngay taxaw àtte ba ak ya ci aju yëpp ba keroog ngay xam ci sa mbir dara te fi mu ne ngërëmal yàlla nag ñu bàyyi xel ni ci murit bi moom yàlla bu ñuy wax ni ngërëmam lañ bëgg ndax fi mu ne loolee léeg-léeg nit dina ni ngërëmal yàlla day defee ni moom àjjana la rek yenn yi jarul coono yenn yi fekk ne déedéet murit bi ngërëmal yàlla fii la ko koy defalee ci kaw suuf fii mu nekk yàlla du ko xaare ëllëg ci dëggal te jaayanteeg sëriñ bu mat ab sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Maawul Hayaat fii lay fàggulee ngërëmal yàlla nga di ko dund te nekk ci kaw suuf gi di dox ci boo dëggalee yàlla du ñu xaare ëllëg de loolu mu ni doo gis dee doo ci gis lu la métti doo ci gis lu la naqari waaye bàmmeel mënoon nga ni xanaa kay bëgg niñ ko waxee nga waxee ko ni rek waaye mën nga caa sax bañ a jaar waxatuma ak yeneen ya ci aju yëpp loolu mooy ngërëmal yàlla ndax kat xëy na ñoom ñi nga xam ne ñoo gën a mën a jekku njàngam alxuraan bi waaye suñu borom nee na ñi faatu ci xare bi bu leen waxati ni dee nañ ña nga fa si seen borom loolu mooy lan ñoo jiituwuñu kuy jéggi àjjana taxul nga dem ci sa borom ñooñu ña nga ci seen borom la wax kooku da nga ko séentu ci da nga ko séentu feneen fu suñu borom mënta nekk loolu mooy ridwaanullaahi maanaam ngërëmal yàlla dëgg ku ko am mucc nga ci lépp yaa ngi ci yàlla donte yaa ngi ci kaw suuf di dox nag kon loola du ay caaxaan loola du ay fo te loola lépp lu koy may nit ki war na cee def yitteem waaye ti yitteem gi nag mu xam ni njëkkante nag da cee am ndax dee moom daa nekk sunu kanam niwut sunu ginnaaw te nit ki moom fu mu deewee rek jeex na maanaam ak fay kay cay topp waaye jëf amatu ca ak fay cay topp jëfa ci amatu ca te fay nag moom la nga jëfoon ca ba ngay dund loolu lañ lay fay moom la ñuy tegaat sa loxo daanaka dañuy wax fay sax waaye yaa ko fa jiital da nga koy tebbi ji rek la nga jiitaloon rek ñu ni la kaa jël li nga jël li nga fa jiitaloon nga dem jël ko kon yow loo fa jiitalutoon rek yow doo ko fa fekk kon te jëf ji yëpp ci diggante boobu la diggante bi ngay am ak noyyi di dund kon moo tax te am na occasion yooyu it sunu borom defalu ko ñëpp de am na bunt yooyu sunu borom ubbilu ko ñëpp de dajale la ak ndawam muy dund ngay dund mu woote nga dégg ko nga mën a dem ba ci moom loolu yàlla defalu ko ñëpp kon nag nañu yàlla yokk tawfeex yokk nu ndimbal yokk nu sutura yokk nu ak gindiku waaw yee sunu yitte nàmm sunuy pas-pas sellal ko ba ñu mën a am ngërëmal yàlla nag ma ko waxee mooy am ngërëmal sëriñ bi ngërëmal sëriñ bi nag kenn du ko am fii ak ni dëggaloo ko moom sëriñ bi gëmoo ko moom sëriñ bi ndax danañuy wax ne yàlla la ñuy gëm naam yonent bi la ñuy gëm naam waaye nag gëm yéet ñaari taxawaay la am na gëm goog aada rek la dan la ko nettali wax la ko ba nga jàpp ko waaye ndax boo ko fekkee woon da nga ko dëggal moom loolu lu mat a bàyyi wax na ko mbir mi nga dogu ni da nga ko def ak mbir mi teew nga def ko loolu bokkut ñu nettali la mbir nga jàpp ko ak mbir mi boo ko fekkee woon ndax da nga ko jàpp loolu ñaari taxawaay yu bokkut la kon ki ngay gëm day teew sa kanam dëgg-dëgg bu ñuy wax mu'minuuna haqqan mooy ki nga xamante ne
ki ngay gëm mu ngi teew ci sa kanam nga dëggal ko moo tax it nag fi mu ne bari na tawféex yoo xam ne ki nga xam ne yàlla defal na ko tawféex muy dox te dajeeg sëriñ bi mat ab sëriñ maa ul xayaat nga jëflanteeg moom dëggal mu def ci yow loo xamante ni boo ko waxee murit jullitu aada bi moom nga xam ne dañ koo nettali mu jàpp ko képp mën naa jàppee boppam moom dëgg aji gëm fekk ne mu'minuuna haqqan lañ wax ñooy dund tawféex sunu borom te ñee moom duñ ko mën a yëg duñ ko mën a dund loolu la yàlla dogalit nag kon moo tax nit ki moom li mu wax it lim dund moom yàlla doy na ca seede ndax yàllaay def yàllaay dindi te yàlla fi mu def moom xam na ko ki mu ko defit xam na ko kon loolu moom doy na waaye nag du tey it nit dana sant wax ci li ko yàlla defal liñ gëm lépp nit a ko wax tax ñu gëm ko kumpa buñ ne kenn xamu ko dañ la ko buñ la ko waxutoon doo xam de ki la ko wax nag kon xam nga ni kumpaam dañ na ci ndax bu ko dañutoon du ko wax yàlla nag moo ko dindil kumpaam tax yàlla faw day def loolu jamono ju nekk kon yàlla nañu yàlla yokk tawfeex yokk nu ndimbal yokk nu sutura ñu ngi sant bu baax sëñ Ahmadou ndax wax dëgg yàlla waxtaan wi soññ nañu te bàyyi loo daat nañu xel bu baax li nga xam ne war nañu nun li nga xam ne war nañu nun suñu digganteeg sëriñ bi ci dëggal suñu bopp ak jaayante dëggal suñu jaayante ngir am lu ñu bëgg salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu